Connectors of contrast. Connectors of contrast. Voilà lii mooy maanaam connecteur yi nga xam ne dafay introduire li ñuy wax la contradiction maanaam toujours baat bi bu ñëwee rek da ngay gis ne en fait am na benn safaan bu ne ci biir quoi ok ëpp na yi ne quand même mais dama foofu yi si gën a fees rek en général ma indi ko whereas ci la bokk whereas boo ko doon traduit en français mooy alors que xam nga alors que saa fekk rek ça c'est tout simplement que dafay introduire donc un point de vue contraste ok chicken meat is white whereas cow meat is red comme boo ne yàpp ginaar dafa weex daal yàpp ginaar dafa weex alors que yàpp nag dafa xong chicken meat mooy yàpp ginaar chicken meat is white whereas cow meat is red tandis que yàpp nag moom dafa rouge xam nga pon dugal na li ñuy wax une idée contradictoire ok however mooy cependant wante ok that man has much money however he isn't happy at all c'est-à-dire mooy waa ji nii cet homme a beaucoup d'argent cependant il n'est pas du tout heureux maanaam waa ji bari na xaalis lool wante taw koo bëgg benn yoon but at all en général dafay renforcer benn idée négative ok so boo ne I am not happy mooy kontaanuma wante nag boo ne kontaanuma benn yoon so you say I am not happy at all mooy donc li ñuy wax ci français du tout je ne suis pas du tout heureux ok voilà despite mooy malgré ou bien en dépit de et cetera despite ok nga ni I will try to come despite my sickness maanaam dinaa jéem a ñëw malgré ma maladie c'est-à-dire sama feebar bi daal en fait du ma tee ñëw daal du tee dinaa jéem a ñëw bu doon ci français da nga naan j'essaierai de venir malgré ma maladie ok ou j'essaierai de venir en dépit de ma maladie I will try to come despite my sickness but moom j'espère que moo ci gën a siiw parce que but moom foo ko dugalee rek waaye faaw nga andi lu safaan ak leneen li nga bëgg wax but it's cheap mooy yomb na lu yomb da en fait pas yomb ci def mais lu yomb ci wàllu njëkk it's cheap yomb na but the quality is not good c'est-à-dire yomb na mais qualité bi baaxut it's cheap but the quality is not good yomb na wante qualité bi baaxut